yëpp ñu doon benn société civile bi également woo nañ leen tamit ñu nekk Sénégal ñu nekk ci diaspora bi aussi dinaa ñëw également ci gars yi gis ngeen ne week-end bi ñu ngi laam-laamee la convocation du chroniqueur mun naa ne c'est le chroniqueur VIP le chroniqueur VIP muy Badara Gadiaga bu jàkkaarloo ci loolu sax ngeen baal ma foofu laa waroon tàmbali maa ngi donc présenter mes condoléances donc au journaliste Abdoulaye Der de la TFM Abdoulaye Der bu émission jàkkaarloo on a travaillé bon bëri yàggul mais au niveau de la RFM voilà donc ñu naw ko ci teeyam ñu naw ko ci professionnalisme ñu naw ko également voilà il est zen plateau bi buy kii sa rubajo il est toujours zen ak lu ñu ko mën a waxal il est toujours zen il reste toujours professionnel kon je te présente donc mon confrère donc suñu xarit ñu ñëpp suñu frère muy Abdoulaye Der ñu ngi lay présenter donc toutes nos condoléances parce que xam nañ ne sa papa dafa génn donc àdduna donc maa ngi lay présenter donc toutes mes condoléances yow ak également toute ta famille kon nag le chroniqueur VIP di Badara Gadiaga dañu ko war a convoquer week-end bi ñenn ñi war a yëg ñenn ñi nga xamante ne ni dañuy dem dañuy gëstu léeg-léeg aussi information yi ñoo ñëw ci ñun ah day nañ ñu nii ñu boo moytuwul semaine prochaine Badara Gadiaga dañ ko nar a convoqué également moom it dafa nar a wuyu ji comme l'effaceur muy Oussou bébé 2025 ma ne Oussou mun naa ne sax Papana Grèce yeewu parce que maa ngi nuyu d'ailleurs baax yaay du Grèce bay Grèce yeewu la voilà kon Papana Grèce yeewu Oussou bébé dafa am ay chroniqueurs am presque une quarantaine wala cinquantaine de chroniqueurs ñi nga xamante ne ils sont là pour la liberté d'expression chroniqueurs yi nga xamante ne nii mun naa ne faruñu fenn ils sont là pour la République pour le Sénégal et pour le droit d'expression pour la liberté d'expression je devrais dire Sénégal dafa am loo xamante ne ñun moom lañ ñu xamee ñun moom la ñu xam ci Abdou Diouf jamonoy Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall Sénégal ñun kenn duñu noot ñun Sénégal dañuy wax lu ñu xalaat dañoo am ay valeurs am lu ñu gëm kon nag chroniqueurs yooyu contre les 40 ou cinquantaine de chroniqueurs de Pastef des chroniqueurs à 2 balles seeni site internet yu bari yor seeni télévision ay ñoom Walfadjri ak ñoom seen contre une dizaine de chroniqueurs ñoo xamante ne ni ils sont là pour le Sénégal ay ñoom Badara Gadiaga ay ñoom Abdou Nguer ay ñoom Bachir Fofana ak it ñoom Abou Diallo l'activiste ay ñoom Abdou Karim Gueye c'est une dizaine en fait une poignée donc les cinquantaines quarantaines de chroniqueurs de Ousmane Sonko Oussou bébé contre une dizaine de chroniqueurs qui sont là pour la République sama gars yi jamono ji waa Pastef Ousmane Sonko ak ñi mu àndal waay maa ngi leen di ziar waay maa ngi lay nuyu waay sénégalais donc sénégalais de Paris maa ngi leen di ziar bu baax a baax donc chroniqueurs Ousmane Sonko yi une quarantaine face une dizaine de chroniqueurs qui sont là pour la République fu mu nekk ni Ousmane Sonko ak ay chroniqueurs am dañ leen a yóbbu dañ leen a diri yóbbu leen ba ci ginnaaw saako yi ñu ngi dañ leen di dóor ba toog seen kaw maanaam nag tournoi gis nga Gaston Mbengue dem si yàlla si Gaston Mbengue tournoi lamb yooyu mu doon def waa ci lañ tollu instant bi nii chroniqueur Ousmane Sonko yi ak waa Pastef une cinquantaine une quarantaine contre une dizaine de chroniqueurs qui sont là pour la République fu nekk ni dañ la naan lapp ba ñuy bëgg a di pour dire vrai dañuy wax rek te yàlla rek a tax sama gars yi bu ruube jeexee dañuy wax te yàlla rek a tax xam ngeen ne ces gens là ils ont fait 1 an ici juste 1 an c'est une dizaine de chroniqueurs ils ont réussi à retourner la situation à retourner l'opinion c'est-à-dire que opinion bi fu mu nekk nii am na ñu bëri ñi nga xamante ne nii ils ont voté pour Pastef ils ont voté pour Diomaye la coalition Diomaye ñu ci bëri ils sont en train de douter ñenn ñi dañoo rëccu ñun ku ne la ñuy waxtaan
si suñu entourage ak suñuy xarit am na ñi nga xamante ne nii man mosuma woon xam ni ñooñu dañ doon jàppale Pastef ci pet gars yi li ma wax c'est extraordinaire. am na ñi nga xamante ne nii dama daan waxtaan ak ñoom guddi ak bëccëg sénégalais lambda politique ñu daan suivre samay live jamonoy président Macky Sall dañ doon gagné ay marché ci état bi ndekete ci suuf ña ngay jàppale waa kër Ousmane Sonko ña nga voté pour la coalition Diomaye tey jii ñooñu lay waxtaanal et ils sont déçus. kon nag tournoi lamb bi fu mu nekk ni fu ñu toll ni jamono ji gars yi ñun ñoo moomee ba ñun ñi nga xam ne dañoo taxaw temme pour la liberté d'expression ñun ñoo moomee ba man nag dama duggoon xëlwa jàpp sama njàmbur bañ pare élection législative ma ne nañu bàyyi ñii nag ak sénégalais yi xool apprécier jamono ji nag affaire yi jax na ma génnaat di féliciter les chroniqueurs qui sont là pour la République di féliciter ñoom Badara Gadiaga maximum de cœur pour le chroniqueur Badara Gadiaga dina maximum de cœur pour Abdou Nguer soutien total à Abdou Nguer Abdou Nguer dafa ñëw juste fu muy opposé woo moo opposé wul sax day génn pour sensibiliser Abdou Nguer ay vaaram la yor bu Ousmane Sonko génnee ak waa Pastef muy analyser mais surtout moom ay vaaram la indi di teg ku mel ne Badara Gadiaga ay incohérence su Ousmane Sonko lay génnee teg Abdou Nguer Badara Gadiaga ak yeneen chroniqueur ñoom Abdou Karim Gueye mais doo leen dégg jamais ñu saaga dañ koy wax ci kàddu yu leer olof yu leer le bas peuple di ko dégg di ko consommer l'opinion publique instant bi nationale mi ngi nekk di wëlbatiku te Ousmane Sonko xam na ko kon gars yi maximum de cœur à Abdou Nguer d'abord balaa ma koy fàtte maximum de cœur à Abdou Nguer mi nga xamante ne nii l'effaceur ne daf ko bëgg a effacer waaye du yombee noonu de maximum de cœur pour Abdou Nguer gars yi na kër yi jolli gisuma kër yi na kër yi jolli ba pare maximum de cœur pour Abdou Nguer gars yi na kër yi jolli ba pare maximum de cœur pour Abdou Nguer donc ma ne leen Ousmane Sonko doful Ousou Bébé papa naa Grèce yeew xam na ne opinion bi fu mu nekk nii favorable ko sóoraale lu woon chroniqueurs yi ndax Ousmane Sonko dafa mos a tutoyer ñi nga xamante ni dañoo yàgg ci arène politique bi mooy ay ñoom Moustapha Niasse ay génération ay ñoom même président Macky Sall ay ñoom Idrissa Seck di leen di tutoyer donc moom dafa yegg si jàpp na jaxase na askan bi sax dafa ñëw pour ne leen léegi lépp day changer politique bi le visa c'est-à-dire que classe politique bi dafa war a changer mu bëgg a yóbbu à la retraite ñoom Idrissa Seck ñoom Amadou Ba ñoom président Macky Sall ak ñeneen ak ñeneen waaye lu mu sóoraal wuloon maa ngi ci doon waxtaan sànq ak samay xarit lu mu sóoraal wu woon mooy les chroniqueurs là mosul xalaat ne la vraie opposition chroniqueurs yi fa lay jóge ils sont en train de faire un excellent travail ak yéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi jaaraama yéen Ousmane Sonko lu tax mu taxaw ci kanamu assemblée nationale ci kanamu député yi yow nga nekk à la tête de l'État enfin tu es un premier ministre sa parti ngeen di jiite état ngeen yor tous les leviers am pouvoir yëpp assemblée bi ngeen am majorité waaw Ousmane Sonko lu war a tax yow ngay nekk di xuloo di tap di tëb di dal di teesante di dàggasante di menacer yéen seetlu ngeen Ousmane Sonko keroog ba mu jàkkaarloo ak député yi Ousmane Sonko baal leen ma de accident moom moo am nii léegi benn xale bu góor lañu fiir nii sama gars yi l'ambassadeur Oumar Wade maa ngi lay ziar sama gars yi dama leen di laaj lu tax Ousmane Sonko
dafa am benn accident nii voilà xaaral ma taxaw nii dafa am benn accident nii sama téléphone yey waay bii live bii rek ndax bëgg live sama gars yi je me pose une question ñu ñëpp ñu waxtaan te yàlla rek a tax Ousmane Sonko, tu es le Premier ministre au sein de ton gouvernement je sais que ni tu gênes beaucoup de personnes dañ la ko sañu ta wax moom Ousmane Sonko am na ay ministres yu nga xamante ne daf leen xocc Ousmane Sonko contrôle tout ñun amuñu président intérimaire la ñu am Ousmane Sonko contrôle tout yow nga nekk ca diggu ndëdd yor état nekk premier ministre ñëw assemblée nationale jàkkaarloog député yi nga am la majorité nga war a ñëw dérouler ñu war a wax gars yi comprendre fan nga jëmee Sénégal ci jàmm ak salaam ak njëkk waaye Ousmane Sonko xol bi di bon Ousmane Sonko souffre am na ku ma ko wax sànq te looluy dëgg Sonko il souffre vaar yi sonal nañ ko Alioune Tine la mu wax na ko gars yi déglu bu baax il est atteint vaar yi sonal nañ ko chroniqueur yaa ngi koy yóbbu nañ ko ginnaaw nu ñu koy waxee ginnaaw saaku ya moom ak ay chroniqueur il est esselé moo tax da ngeen koy gis il était nerveux di dàggasante di xuloo di teesante di menacé waate nee na day effacé jamono ji kenn ëppul problème Ousmane Sonko kon nag gars yi fu ñu toll nii foog ma surveiller téléphone bi aussi Paris laa nekk voilà foog ma surveiller téléphone bi voilà Mathi si loo nekk voilà donc gars yi voilà Ousmane Sonko xam nga ma du may xool commentaire yi mais live bi dafa nekk live boo xamante ne live bu métti la ci man parce que maa ngi ci mbedd bi te tàmmuma ko moo de temps en temps maa ngi gis waa Pastef ndeysaan ñi ngi dugg di saaga ndeysaan gën leen a saaga na gën a tar na gën a metti foofu ngeen toll yéen a nekk au pouvoir mais ba tey yi ngeen nekk ay opposant xoolal ñuy gën di ñu gën di xàppi di fël di folaale yi ngeen nekk au pouvoir seen xol di bon ngeen di gën di lëndëm seen xol di gën di tàng ngeen di xuloo saa su ne comme seen leader loolu rek a leen dese kon gars yi ñu continue Ousmane Sonko il souffre en ce moment il est esselé Ousmane Sonko xam na ni te waa Pastef xam nañ loolu moom ak Diomaye xam nañ loolu xam nañ ne 2029 buñ ca yeggee duñ fi réaliser dara parce que mënuñu bëgg nañu mais mënuñu ils n'ont pas la compétence Ousmane Sonko ak Diomaye xamuñu état ñi ànd ak ñoom xamuñu sax sur le plan ci côté géopolitique amuñu ci ay notion amuñu ay connexion amuñu ay contact sur le plan international leen fës na amuñu carnet d'adresse amuñu dara Ousmane Sonko waxu démb boobu rattrapé na ko ci FMI ak ci yeneen ak yeneen il s'est c'est-à-dire que même ci wàllu mbirum góor jigéen ñi man c'est un sujet boo xam te ne sax intéressé wu ma mais may gis ay ñoom Abdou Karim Gueye et cetera il s'est dédié sur beaucoup de choses sénégalais di ci teg seen bët kon moom dëgg leen bu baax fi may waxee Ousmane Sonko xam na xel ne 2029 duñ fi réaliser dara xam nañ ne 2029 bilan bi du positif donc lu ñu bëgg a def moom mooy yëkkati ay coowal ay Covid 19 bi traîner les anciennes autorités dignitaires les anciens dignitaires indi problème mu Cour des comptes c'est-à-dire que dugal ci boppu askan bi ni leen
Macky Sall ak ñi mu àndal dañoo yàq Sénégal ñun ba ñu ñëwee dañoo ñëw pour nettoyer mënuñu liggéey parce que le pays était en ruine li nga di gis nii yëpp diversion la mais aussi alibi la nar a doon pour ñoom pour 2029 waxoon naa leen ko dimanche passé dama koy waxaat Ousmane Sonko il travaille pour 2029 pour ñu fal ko lépp lu munti def loolu la donc instant bi ni alibi lay wër prétexte lay wër ci kanamu sénégalais yi ne leen mënu woon liggéey ndax dañoo yàq Sénégal yi ba mu yàqu yaxet bu ñu yeggee 2029 mu ne leen dama ñëwoon sama premier mandat man ak Diomaye dañu ñëwoon pour nettoyer ndax li fi nekkoon c'était incroyable dañoo yàq Sénégal bu ngeen ma joxee beneen mandat 2029 bu ngeen ma joxee mandat man Ousmane Sonko may samp sama ndënd su ngeen ma joxee mandat ma mën a nag liggéey Sénégal 2029 fii nga ñuy fekk incha allah buñ ci yàlla bàyyee même bu dul man dina nekk ñeneen Badara Gadiaga bu ko fi yàlla bàyyee wala yeneen i Badara Gadiaga 2029 on sera là incha allah rabi wala ñun ak yeneen i mati te balaa boobu xeex bi dina tar lool instant bi nii ñu ngi yuuxu c'est-à-dire ñu ngi génn saaku yi ñoom Badara Gadiaga ak ñoom Abdou Nguer ak ñoom Abdou Karim Gueye ne leen ñëwaat leen ci arène bi bu leen génn saaku yi Sonko Ousou Bébé wool say gaar waa Sans Limites ak Walfadjri ek yu demee noonu da ngeen génn saaku yi ñëwaat leen ña nga ca digg géew ba di leen xaar bu soobee yàlla xeex bi dañ koy xeex su loolu weesoo nag dama bëgg a attirer seen attention xam xool ban heure moo jot ma xool ban heure moo jot 17h30 sama gars yi 45 foo ko ma daw ci salle ba donc ma fàttali leen ni dama ñëwoon Paris tey dañ ma invité ci benn événement pour les entrepreneurs yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diaspora bi ak les chefs d'entreprise ma ne woon su ma duggee ci salle bi damay def live première partie bi comme ni may def nii ma def un round-up bu ko defee beneen partie bi ma waxtaan ak les chefs d'entreprise ak organisateurs yi waaye ba ma wàccee ci gare bi te man Normandie laa dëkk xaw ma Paris fenn donc voilà maa ngi leen di woo mais jotuma leen xam naa dañoo tàmbali seen i préparation donc ma làqatu fenn rek ci mbedd bi pour mun a waxtaan ak waa Sénégal mun a def live ak yéen waxtaan ak yéen su ko defee rek dimanche prochain dina am ay invités surprise voilà ñu def suñu live comme ni ñu ko daan defee d'habitude sous peu de temps incha allah dinañu def également suñuy live de Maty nouveau format